mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. rasulul hamidun hamidun wa muhammadun nabiyun sama fawqa sima kayni saya rasulul hamidun la ilaha illallah muhammadun رسول حميد حامد ومحمد نبي صلى فوق سما كين سايا نلمنايل تحميم المسايا يا وإيمانايل تهميم المسايا إن المنايا تهميم المسايا وإيمانا خليفة يعيد بنجاي من مسايا دفلني على الخلافات خط شاءت وراثته عتاه قتم من الرحمن والجاه أتاه قتم من الرحمن والدفلني أتاه قتم سيدي بابا كرسينا أتاه قتم من الرحمن والجاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومولده به شرف وخير وفي التعظيم إنجاه السجون. ku dégg wax jooju suñu maam Seydi El Hadji Malick wax xam ni famille maam Babacar Thiombane ñoo woote. Seydi El Hadji Malick nee na wa mawliduhu juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bihi sharafun teddaa ngeen ci wa xiirun yiwa ngi ci wa fi taazimi nee na màggal biñ koy màggal nag injaahu sujuuni fajub aajo la injaahu sujuuni dàq lépp loo xam ne tartar la looloo tax nag waa Morolan TV ñëw fii ci penc luxus daaru ñu leen di yëgal gàmmu maam Babacar Thiombane. asalaamaaleykum mana woto mboole yàlla bele so Mamadou Dieng seeti Ba Thiombane di pamp waaye di baab di xalif général tas pamp wotara di pami Thiombane en gépp bisi benen bisi Ba Thiombane pakoto kiil saɓa kiil yikil bisa nag ɓono dokuno sérel gépp kullukum sérel tigi état o ɓono dokur tan suy jal ɓele ɓaha kokoy kon ɓoy kelo publicité o ɓoy la lettre minute da ɓoy ɓoy kelo publicité o rek ayebu tiil ɓo di bisi gammi Serigne Babacar Thiombane ɓono évité ɓo gépp. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokku jullit yi mbokku diine ji rawatina mbokku luxus rawatina pencum luxus daaru ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonante bi ñi ngi woo ñépp ci suñu bésu maam Babacar Thiombane mu war a doon le 11 mars bii di ñëw képp ku dégg annonce bi rek xamal ni mooy sa invitation. salaamaaleykum mbooloo mi sama bisu maam bi maa ngi si invité tund Morolan yëpp Daaru Alpha Dagg Fulum Gijoor Paxam Kuy Cilaan sopp Youssou Thiombane waa Cilaan maa ngi leen di invité bisu Babacar Thiombane bi muy sama maam maa ngi invité Morolan yëpp. ñuy woo nduttu yëpp nekk di ca jiital luxus rawatina daaru luxus bi ñuy defee tànt bi
di woo waa Njaay bopp waa Fulum waa Dagga waa Keemaay waa Ngiik waa Sambay Karang waa Paxam Kuy ak waa Kolobaan waa Daaru Alpha ak mbokki Morolan yëpp fépp fu waay ne ñu ngi lay woo ci bisu Babacar Thiombane bi e ci turu xalifa bi muy suñu nijaay Mbay Thiombane ak turu imam Mouhamadou Mbay wasalaamaaleykum wa rahmatullah. samedi incha allah le 11 mars 2023 fii nag ci penc bi fii ci buntu jàkka ji di ci woo ñëpp nag rawatina nag fadilatul imam Oustaz Mouhamad Mbay mi nga xam ni moom mooy borom bis bi macha allah ñu feggoog moom fii ngir jëmmal bis bi nga xam ni ren moo nekk 32e édition programme bi nag nii lay tëddee mooy bu ñu xëyee incha allah nañ jàng alquranul karim ñaanal maam waaye ñaanal mag ñi fi nekk ci réew mi yëpp buñ jullee timis ba pare incha allah dinañ yàq reer yi nit ñi xéewalu macha allah bu 11h nag jotee nag jàpp 11h30 ci la gan yi nag di génn ñëw ci tànt bi nag déglu nag fadilatul oustaz Mouhamad Mbay waaye rawatina nag oustaz Sidi Mbay kii taxawu nag gàmmu gi ji ko jàppale ci wayi nag mooy Moussa Jenn ak ñim ciy àndal yëpp ñu ngi ci woo tundub Morolan yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw su ko defee ñu ngi invité monsieur le maire Yves Lamine Ciss ñu ngi koy invité ci bis bi ndax bis bi bisub maamam la bisub léppam la waaye ñu ngi invité tamit ki nga xam ni moom mooy Fatou Ciss di adjointe au maire ñu ngi ko ciy invité bu baax a baax waaye di invité aïma yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci luxus yëpp imam bi bu ñu waxee imam yëpp nag jël nuyoo imam yi teg ko ci loxo oustaz Mouhamadou Mbay mu jottal ñu imam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tund bi ñëpp sous-préfet ñu ngi koy invité tamit ci gàmmu gi nga xam ni moom lañ dëgmal ndax lettre yegg na ci moom waaye di invité képp koo xam ne rek autorité nga ñu ngi lay invité ci gàmmu gi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañuy dugg ci bisimilah rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla may ñu fekk ak tal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dafa mel ni ñaan rek moo ci des ndax li waroon jub yëpp jub si no yàlla na yàlla def ñu duggee ci jàmm génn ci jàmm guddi la goo xamante ni guddi rasulillahi la. taazimuhu bi sunnati yaxuduna lil jannati bi izdiyaadil minnati fa kullu man faaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri dirham walaw bi xadri dirham fa innahu kaman qadar yawma xuneeni wa nadar kon bis la boo xamante ni lu ci waay def sa bopp nga ko defal dañuy wax ne ku ci def benn dërëm rek daanaka yaa ngi fekkee xeexuwaa unayni ak badar te ku fekkee yooyu àjjana mooy sa kër kon ñu ngi woo ñëpp di woo imaam yi commencé ko ci cilaan ba mu dem ca ñeexeb képp ku di imaam man oustaz Mouhamadou Mbay maa ngi lay oo képp koo xamante ni ci biir ndutt mos naa ron sa tànt góor ak jigéen maa ngi lay woo nga ñëw fii yal na yàlla defal ñu sutura yal na yàlla nangul ñu bi jaay Seydina Muhammad kon nekk kenn ku ci nekk na jàng fatiha ñetti salatul fatiha ñu def ko xaddi xaasa di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aousu billahi min shaytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين أرسلت مكسون قلق بتحت صين وبحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلها والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق كنز الأحسن إفادتك منك إليك إهاتة النور متلسم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالنور نيل ما منا من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار من نوره
نيل ما نلنا من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار من نوره ما نلنا من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.